mbaa jàmm la. jàmm la père jàmm la man je suis directeur d'une organisation boo xam ne ci santé ak sport la yëngu quoi maanaam wér-gu-yaram ak tàggat yaram. waaw ren nag dañuy organiser première édition course paa yi quoi ci koñ bi maanaam njëkkante paa yi quoi. yow booy kon course moo tax nga yàq samay nelaw nii. course bi du course noonu kese course bi organisation bi dafa teg 5 millions pour ko jël. nga ni juróomi million. booy bindal Alaaji Suluxu Njaay. asalaamaaleykum mbokk yi amati nañu bëtte ak contentement bu baax yegg si li nga xamante ni mooy course mag boobu laa ilaha illallah ana course boobu mooy lan course de vieillard laa ilaha illallah fii ci Dakar course de vieillard mi ngi noonu laa ilaha illallah ayta jox ma invité yi ma xool ndeysaan invité yaa ngi noonu tubaar fakal macha allah xoolal ma xale yi li ñu sant rek doom day sukk si bi nag baax na macha allah dañuy wane nag été la ñu nekk vacances yaa ngi jub si gars yi def nañu seen tendance couleur xoolal ma yi couleur différent rek ndeysaan xoolal ma loolu rek fan si kër si loxo ma ay suuxu ma bëri mbooloo laay la fan si yaa ngoogu ñëw nañu en masse ñu nga yóoxu di préparer seen coureur mi nga xam te ne mooy si loxo ay si loxo mais sax mbokk yi ñu ñëw ci présentation bi coureur bu njëkk baa ngi noonu kooku mooy kan laa ilaaha illallaah biiru ñebe yëkkati na loxo yi laa ilaaha illallaah waaye lan na nit ñi dem na gauche moo dem na droite ay lii lan la biiru ñebe lii ban forme la lii mu doon cum ay biiru ñebe am ndeysaan mbooloo ñi ki ci topp nag mooy loolu laa ilaaha illallaah xaari kooku mooy doomu ndey su loxo xaale boobu de dem na gauche dem na droite ndeysaan yëkkati na tànk yi tubaar fakala xaale mi daal mi ngi jeetaa kooku mooy loolu du chapeau xool ma mbaxana ba xaale boobu ndeysaan ki ci topp mooy noonu suluxu laa ilaha illallah ay suluxu xool ma étirement bi rek suluxu jël na mbagge bi wàcc na ko ba ci loxo tànk yi laa ilaha illallah suluxu mii mi ngi ci état yëkkati na super yi mooy borom mbooloo mi suluxoo mboobu ndeysaan ndeysaan suluxu def na fusil bi def na Usain Bolt bi Usain Bolt noonu la daan def ak yéegi numéro ndeysaan mbooloo mi kuusa ngoogu kuusa ñu noonu dox di ñëw laa ilaha illallah xool ma ko sikkim rek laay kuus yaa jekk sikkim kuus daal tuddee naa la kuus jekk sikkim mais xaali kon ndekete tugune bi ci course bi la bokk. booy bi waxuñu woon lii de. waaye Alaaji Suluxu kii course kon rek la di. ndeysaan kuus mi ngi noonu di présenté laa ilaha illallah def na Gris Bordeaux bi écarté na tànkee ca kaw kuus ca kaw Gris Bordeaux waaye xaali tugune bi oyof na de. waaye perte nañ waaye Alaaji Suluxu xam nga course kon yi njëkk ya lam di Néandertal. ndeysaan mbokk yi loolu nag moo nekkoon présentation baa ngi noonu tubaab fakal macha allah gis ngeen ko gars yi ñëpp a ngi ci état ayca